et nous guide sur la voie du progrès durable et de la paix. Mbokki Sénégal gannaaw bi ma nuyoo ñëpp di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq maa ngi ñaanal Korite jàmm jullit yëpp fii ci Sénégal ak fépp ci àdduna di ñaan bés bii nga xamante ne yàlla xéewale nañu ko mu doon bésub mbégte waaye bés tamit pour ñu jàppalante dimbalante suturalante comme ni ko imaam waxee sànq ci xutbaam bi waaye tamit bés bii ak weer wii ñu génn doon loo xamante ne dafa gën a dëgëral mbokkoo gi ak jàppalante gi ak jàmm ji fii ci Sénégal moo tax maa ngi feddali samay nuyoo imam ratib grande mosquée de Dakar ak bépp kilifa diine ci biir Sénégal waaye tamit ak kilifa aada yépp ak fépp fuñ di nekk di leen gërëm bu baax di leen sant ci seen taxawaay ci liy jàmm ak jàmmal réew mi waaye tamit liy téye mbaax yi nga xamante ne moom la ñu bëgg suñu askan gi askanoo ko weer wii ñu génn di wóoru koor gi def ñuy fàttalik solos ngëm waaye tamit solos yar sa bopp ak baale waaye tamit am oyofteg baalu te seddoo li nga xamante ne xéewal la ñu ko yàlla xéewale moo tax ma bëggoon santaat yàlla bu baax a baax ci gannaaw bi ñu mayaatee ñu fekke ko tal ko ba taxawal ko ci bés bii ñu am tey di ñaan lépp loo xamante ne jaamoo nañu ko yàlla ci weer wii yàlla nangul ñu ko jéggal ñu rëcc-rëcc yi te gën ñoo dëgëral ci siraatal mustaqim di ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye di ko ñaan bépp way gëm rawatina jullit yi moom bés bii tey ñu wéy di ñaanal réew mi ñaan ngir dal am fi ci réew mi ñaan ngir jàmm am fii ci réew mi waaye ñaan tamit ba lépp loo xamante ne ñu ngi koy teg ci ay jéego te am ci yéen a defar Sénégal yàlla barkeel ko kon maa ngi ñaanal ñëpp Aïdul Fitr jàmm di ñaan yàlla mu sàmm Sénégal sàmm askanu Sénégal di ñaanal ñi ko fekkee yépp yàlla may leen ñu fekke koy déwén mu ànd ak tal ak wér-gu-yaram ak xéewal yu bare asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu loolu doon kàddu yi nga xam ne